Askati fe sunu makaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmahin. Wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi te mooy nuyoo jullit ak mbokkam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamee ni ñu ngi siifur seen bii di Aska TV te nag ñu ñëw comme niñ ko baaxoo def ak yéen ànd ak yéen ci émission bi ñu tuddee jataayu fàttaliku. mu nekk jataay boo xam ne gàllankoor yi jamono ak i xat-xatam moo taxoon ñu gëj koo def, waaye ñu fas yéene koo commencé waat di ñaan suñu borom kàttal nañu bu baax a baax ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu yi. waaye di jataay boo xamee ne mat naa topp, mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ay njariñ rek moo ci juddoo. te suñ borom waxal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ne ko na ngay fàttali ndax fàttali dana jëriñ. ndax doomu aadama ne bëgg suñ borom sàkkee daf ko mooñaale melokaan boo xamee dafa nekk ci moom te mooy fàtte. kon nag jamono ju ne ñu koy fàttali day am solo lool ci moom. kon xam naa loolu mooy jataay bi ni ngeen ko baaxoo xamee rek. su ko defee nag jataay bi dañ ciy ànd ak suñu mbokkum taalibe di Serigne Fallou Diagne, di boroom xam-xam bu mag, di ku ñu ràññee ci njàngalem alquran ak njàngalem xam-xam. kon bu su ko defee waxtaanu tey moom lañ fas yéene àndal. su ko defee rek njëkk ñu dugg ci waxtaan wi dañ koy jox rek maanaam mu présenté boppam ñu doog a commencé jataay bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit mbokki taalibe ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu baax Baye Sidi mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi. di ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te naal yi am suñu borom bàyyi ko fi kàttan na ko ba mu àggale ko te ñu ànd ko moom. di ñaanal baax sëñ Amar Diagne suñu borom yàggal ko fi, sëñ Amar Diagne moom Xaadimu Xaadim ak mboolem njaboot gi ñëpp. di ñaanal suñu borom def ci réew mi jàmm te lépp luy tiise xat-xat mu jële ko fi ci barke alquran. waaw di wax ne comme nii ma ko waxee rek lii mooy jotaayu bi nga xam ne moom lañu amal ci Aska TV muy jotaayu fàttaliku. tey nag moo waraloon ñu amalaat ko nii ngir fas yéene ko fàttalikonte ci ay tomb yoo xamante ne danañ ci mën a jariñu ñun ñëpp. ginnaaw bi loolu yàlla nag ñu wax ne ñun moom ay dongalu xeebaloon rek suñ métier di jàng alxuraan ak jàngale ko ak yare. ñu ciy sàkku ci ñaan ñëpp nag ñu ñaanal ñu ci yàlla ba lañ ca bëgg suñu borom dafa nit la kawe suñ njort. kon xam naa dañuy gàttal foofu nuyoo bi, su ko defee jëlawaat bàyyi si di kàddu gi ba mu agsiwaat ci ñun incha allah. ok, jërëjëf Serigne Fallou ci ubbi gi am na solo lool. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax liggéey boobu nga sumb te mooy jàngale ak yare, suñ borom defal la ci ndam lu rëy ak mboolem ñu ngi ko àndal. mbokk yi su ko defee kon jotaayu tey bi niñ ko bëgg a doxale rek dañoo fas yéene indi benn thème boo xamee ne dañ ko bëgg a waxtaane ak yéen. mu nekk thème boo xamee ne jamono ji laaj nañu waxtaane ko lool, ndax ku ne xam ne ne fi jamono ji toll, jamono ji moom yaakaar naa ñëpp gis nañ ni nga xamee ne noonu la ab yàqute amee ci société bi. looloo tax nag tey ñu tànn benn tomb bëgg ca waxtaan. tomb bi ñu ngi koy tuddee fasaadul axlaaq fil mujtama,
wa ma ilaajuha wa ma sababuha maanaam société bi yàquteg jikko yi nga xamee ne moom lañ fi nemmiku ndax ku ne xam ne na buñ demee ba li ñuy tuddee ngóor jigéen dem ba léegi ñu koy jàngal xale yu ndaw yi kon yaakaar naa loolu yàqute bu rëy rëy la ak di leen farme ci yoon woo xamee ne bokkut ak yoon wi lislaam bëgg kon tom boobu yaakaar naa moom la Sëriñ Fallu war a waxtaane ak ñun di tom boo xamee ne mat naa waxtaane lool ndax am na solo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu borom yónni woon ci xeet wi ngir mu doon koo xamee ne da leen di gind teg leen ci yoon siraatal mustaqim moom de ku ne xam ne ne garaat bu ne la ko yàlla defal ndax mooy ki gën askan waaye lépp lu yàllay maye moom mooy ki nga xamante ne moo ci féete kaw ndax ab garaatam foo ko takk wees na ko loolu taxoon Sëriñ Tuubaa ne daal koy tàgg daan ne waxuma akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi cheemi waaye suñ borom bu ñu delloo ci alquran tëggew ko dara tëggew ko alal tëggew ko aw askan waaye tëggew ko ak jàmbaaram waaye li mu ko tàggee moom mooy jukko ji rafet kon yaakaar naa fi suñ jamono tollu tey waxtaanee jukko yi loolu yaakaar naa lu am importance la ñu mën ko waxtaan ndax suñ borom wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqin hasim yow waaye ki nekk ci njobboxtanu jukko yi te yaakaar naa jukko ji rafet dafa nekk loo xamante ne moom lañ soxla ci doomu aadama yi ndax dañuy wax ni suñ borom moom kenn du fa yóbbaale ab yar kon nit ku ne dafa war a jéem a yar boppam ba tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo am responsable ci yar seeni ndaw war na leen yar bu baax a baax waaye yar bi nga xamante ne moom la lislaam santaane su ko defee xam naa duñ guddal rek loolu daal moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen su ko defee ñu jox Sëriñ Fallu li nga xamante ne préparé na ko ngir waxtaane ko ñun su ko defee rek ñu jébbal ko kàddu gi insha allahu taala. waaw comme auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. maa nekkul sax loo xamante ne dañuy ñëw ngir waxtaan waaye maa saaru kii lay doon rek nga xamante ne man su ma ci indi li may wax moom te du tee moom dana ci indi li muy wax moom Baye Sidi waaye nekkul loo xam ne saaru Maodo wax la boo xam ne Sëriñ Fallu mooy ñëw rek bu def ko waxtaan mu jeex nga xamante ne kon jotaay fàttaliku bi ñu ngi ko jëmee ci yàqu jikko yi nga xamante ne dafa mel ne lu am ci penc mi ba tasaaroo fi loolu nag mel na ne ay fee yu bare bari boo xoolee da nga ko ci gis nga xamante ne ñii te loolu lépp day mel ne fondement bi nga xam ne waral yàqu jikko yi dara nekk weesu dara lu dul alal maa si moom bëri waa na nit koo xamante ne moom la muy def doon tax xam ne lii moom nekkul mbañum rus mooy nekkul loo xamante ne moom ku am looy rus da nga ko def waaye moom daal alal ji ciy séntu rek day mel ne loolu ñuy wax jaamu alal moom jaamum alal la aussi alal la ciy séntu su ko ci mënee am jaral na ko lu ne su ko ci mënta am nag donte lu baax la sax du ko def kon ba yàqu jikko yi moom day mel ne foofu la dale mooy la nit yàlla ko waxoon rek ba ñenn ñëwee ci moom mën na leen yéen yàlla ji ngeen di jaam mi ngi fii ci sama suuf ñu jàppale lu réy wax far ñu muri ci siyaada ga fekk fa xaalis moo aussi kon day firnde ne nit ñi léegi li gën a bari ci ñoom day mel ne xaalis la ñuy jaamu ba tax moo tax ki moo nekk ak góor jigéen ko dara yóbbu mu nekk ca du dul xaalis bu mu cay amee ki nga xamante ne ba tey moo nekk ci leneen loo xamante ne ak wor mooy ki nga xam ne moo nekk ci ak xeetu wor gi fi mu toll nii boo duggee ci politique bi noonu la ci baree da ngay seen koo xam si moom day ànd ak mbooloo dem ba mu yàgg mu wor leen fekk te war ko boo dee xool dara lalu ko ci biir lu alal ju ko xëpp nga seen koo xamante ne dañ koy jox mission ne ko demal nga def nangam demal caméra ñu diw sàngam jël ko te loolu xam si moo xam ne lii moom lu donte xarit benn wakkanam la sax koo si yàgg naa ànd ak mu ay at benn bis ñëw mu wor ko ngir lan alal ju ko xëpp nga seen kii ñëw ñu ne ko tuumala diw sàngam mais ak njaalo donte xam nga ko yàgg naa ñëw sa place nga di liggéey ñu tuuma ko ak njaalo waaye fekk ba la moo tax nga nangu ko tuumal njaalo mooy lan xaalis boo xam ne ba dañ la koy xëpp nga xam ne ko mbaa boo xool day mel yooyu rek boo ko tànnee ci penc mi da ngay gis ay yàqu-yàqu yoo xam si moom ci kaw gi la nekk bu la neexee mën nga ci tudd ay Sonko Adji Sarr bu la neexee mën nga ci tudd
mbirum kilifa nga si ku ci nekk ci ñoom ka def loola da koy wër naa kii moom lii mu def nekkul lu rafet lu ñaaw la waaye nag mu la moo tax ma def ko muy lan alal duñ ci amee jaral na ko diggante kii yàqu ak doonte sax ñoom ñaar àndoon lu mat ay nangami at nga xam ne kon léegi nit ñi moom seen yàqu tey jëmul fenn ci lu dul ci alal loolu nag mu mel ne kon jamono ji waajur yi am nañ ci ay responsabilités yu rëy ndax xale yi yu judd jamono ji xalal doom alal doom lay gis koo gis moom li muy njëkk a bëgg doon bëggutu nekk ab borom xam-xam bëggutu doon koo xamante ne masit ku jàmbaar lay doon waaye moom daal li muy bëgg doon mooy borom alal képp maa ko la xale boo dajal boo ko laaj loo gën a bëgg borom alal lay doon la lay wax bu dee ñaan tamit ñaan ba doon borom alal lay ñaan kon nga xam ne léegi nit ñi doon daw jëm ci alal léegi nag kon ba foofu day mel ne war na ci waajur yi ñu taxaw ci kanamu njaboot gi dox ci lépp loo xam ne day yàq seeni jikko ndax alal fi mu toll nii mooy li nga xam ne moo gën a gaaw ci yàq jikko ndax li tax góor jigéen nit ñi bëgg ñu war ko criminaliser dafa nekk loo xamante ne moom lu yàlla araamal la ak yeneenteem mu nekk loo xam si bari jëf ju bon la jëf ju ñaaw a ñaaw la waaye nga xam si bari ñi koy def ñëpp nekkuñ leen lu dul alal ju leen ci jox nga seen ko xam si moom day jaar ci yoonu jub di sàkku lu baax bëgg visa bu mu tukkee rek mu jafe ko lool kee ñëw ne man ab góor jigéen laa visa yomb ko lool nga si kon baax day mel ne léegi yàqu-yàqu bi ñi nekk ci kaw gi yor wàllu li jënti adduna bi ñoom ci boppam dañoo lëkkaloo ñi jëm ci wàllu góor jigéen ba nga xamante ne yow lépp kii sàkku dara te jaare ko ci yoonu mbon ñëw présenté moom kat ci lu mbon la nekk kooku moom moo gën a yombal fuuf ki nga xamante dafa ñëw di sàkku dara wane ne moom ci mbaax la nekk mbaax lay dund ak mbon yoonam nekku ci kon baa day mel ne yàqu-yàqu foofu la tàmbale moo tax léegi ndaw yi si ba ñuy jugaat ñi gën a bari ci ñoom seen adduna daal ci yàkkamti lañ koy jaare ak nun amee baax na léegi nag kon day mel ne war na ci waajur yi ñu taxaw xool ban saafara ban taxawaay lan war a taxaw ci kanamu ndaw ñi ba li nga xamante ne moom mooy tax yàqu-yàqu adduna yooyu du lu mën a yóbbaale ba tax seen diine ji moom la suñu borom wàcceel muy inna diina indallahi al islam diine jooju ñu mën koo sàmm ci seeni xol ak seeni cër ba bu ku fi jóge kuy màggataale ko ku fi jóge ëllëg mën ko yóbbaale ndax moom de Sëñ Tuubaa waxoon rek ne képp giñ naa ci yàlla ne moom képp koo xam ne dugg nga ci sa biir bàmmeel boo fa ëndaale lu du ak njub danga ko réccu kon nag ñi nga xamante ne ñoo daw jëm ci wàllu adduna loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax rawatina ñi nga xam ñoo nekk ci kaw yi rawatina ñi nga xamante ne ñoom lañ indil jamono ji lu jëm ci wàllu góor jigéen ñi seen projet bi ndax li tax ñu ciy wax di ci gën a di ci gën a taxaw pour di ci wax dafa nekk loo xam ne si jamono ji képp ku di ab julli rek wala képp koo xam ne ab sénégalais nga ba tey jikko ci rafet neex la nga bëgg koo dund loolu donc day tax nga ànd ci ñaax ñu criminaliser góor jigéen rawatina nag nga nekk koo xam ab jullit boo xam si ba da ngay jëfandikoo sab jullit léegi nag comme kon ñu ngi ci wàllu fexe pour criminaliser ko moo tax képp kuy wax rek war nga cee wax ban xam ne ñun loolu lu ñor ñetti diine yi la lu ñor ñetti lislaam yi la ba buñ ci àggee ci war kaa woote ñaa xam si ñoo fa nekkal ndawi askan wi te nga xam si ñoom doole jën amee may ñu ko seen bopp waaye askan wi ñoo leen ko may ndax ñoo leen fa teg ñu def le askan wi bëgg ndax am na ci kenn xalifa seen réew yi ku wax naan ñoom politiciens yi ngalawaay yoon bii nii yoon bii nga xam ne ñun moom la bëgg ñu criminaliser góor jigéen nañ ñu ci fekk si ndax ñoom la fi war ci ay luwaa yëpp ci assemblée seen intérêt bopp dong la da ci gën a bari kon comme fii nag moom intérêt Sénégal gépp moo taxaw war nañoo nag xool intérêt Sénégal te def li waa Sénégal bëgg mooy ñu criminaliser góor jigéen comme ni ñu criminaliser yeneen xeeti mbon yi xeeti njaalo ni nga ko criminaliser ak sàcc ak yu demee nag noonu la war criminaliser góor jigéen ndax yooyu moom mooy yoo xam moo gën a bon fuuf kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu joxaat Baye Sidi ba kàddu gi ak soit ci ñun insha allah. ok jërëjëf sëñ Fallu macha allah témoignage yi am na solo lool wax dëgg yàlla bu fa waxtaanee sax bu fi yamul mu neex ndax
li ma ta wax lépp wax nga ko waaye problème bi moom jàpp nañ ne dara warulu ko lu dul rek maanaam dégaase gin dégaase suñuy responsable ndax suñ borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara suñ borom nee na woon da ngeen jël seeni responsable ci seen bopp. nit ku ne war naa jéem a sofe boppam ci yoonu maanaam yoon woo xamante ne nekkul yoonu njub. nit ku ne daal war naa góorgóorlu jihaat ak bakkanam waaye jihaat ak bànneexam ba jéem a tegu ci yoonu siraatal mustaqim. gannaaw bu ci jógee nag mu fexe ba njabootam ñi nga xamee ne ñoom la njaboote mu jéem leen a jàngal seen diini waaye yar leen yarul islaam. waaye bu ñu seetee tey ñu baree bari responsable boobu maanaam jëfewuñ ko te yaakaar naa mon gi fu mu mën a àgg rek lii dong moo ko waral ndax suñ borom moom lu mu digle ku ko bàyyi rek da nga gis leneen ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon man faxala ma shaa laqiya ma saa kon loolu doo nga fi nekk. te aaya bi wax nañ ne bi mu wàccee Seydina Omar dafa ñëw ci yonent bi ne ko aaya bi lu ci suñ borom namm mu ne suñ borom de lim ci namm mooy ngeen jàngal seeni doom te yar leen. kon mbokk yi nit ñi war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax ana ban yoon la lislaam jàngale ngir ñu jaarale ci xare bi ndax tey waajur wu ci ne war naa xam doomam bu demee école lan lay jàng ak lan lañ ko fay jàngal. loolu waajur bu ci ne dafa am droit ngir dem lijjanti loolu ndax bu fekkente ne yow sa doom bu xëyee nga yabal ko mu dem ci école ba xamoo lan la fa nekk xamoo ba xam ñu ngi ko fay jàngal loo xam ne lislaam bëgg ko. kon yooyu yëpp waajur bu ci ne war na ko lijjanti waaw ndax na nga xam ne sa doom bépp yar buñ def ci moom rek bu demee ba nekk mag yar boobu noonu bu fekkente ne bëggul yar maanaam dëpp wut ak yar boobu bëggoon kon su boobaa loolu dana nekk dansé. kon daal mbir mi daal fi mu soqi ko mooy ñàkk a sàmm suñu responsable waaye buñ ko sàmmoon rek yii yëpp danañ ci mucc. kon su ko defee daal ndaw yi faaw ñu gën leen yaraat bu baax a baax gën leen a teg ci yoonu siraatal mustaqim te ku ci ne rek nga am sa fulay bopp fexe ba ki ngay jox sa doom mu la ci defal ab yar nga seet ko bu baax a baax waaw ndax am na loo xamante ni nekkul lu woyof waaw ndax nañ bàyyi xel ne doom yi ay ndénkaan la yoo xam ne yàlla moo ñu ko dénk te bu ëllëgee képp koo xamante ne daje nga ak sa borom dana la ko laaj. ndax doom xeewal gu réy gu la yàlla defal waaw te bis dana ñëw suñu borom daan la ko laaj ndax summa la tusaluna yawma izin anin nahim xeewal gi leen yàlla joxoon bu ëllëgee bis penc yàlla danañ ko laaj. te yonent bi nee na woon kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati yéen ñëpp ay responsable ngeen te yàlla da leen a sàmmaloo kon nag li leen yàlla sàmmaloo ni ngeen ko sàmm ndax bu ëllëgee des nañ ko laaj. waaye ba tey suñ borom wax ci alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi nee na yéen xeetu yonent bi yéen ay xeet wi gën ci xeet yi. lan moo tax ñu gën ci xeet yi mooy ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari da ngeen tere lu baax maanaam da ngeen digle lu baax waaye di tere ab safaan kon loolu moo tax ngeen gën ci xeet yi. kon nag yaakaar naa loolu aw tagg la woo xamante ne ñeel na xeetu Seydina Muhammad kon nit ku ci ne rek war naa am taxawaay boobu fexe ba lépp loo xamante ne lu dëppwut ak lu yàlla gërëm la nga taxaw temm comme ni ko yonent bi waxoon man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi bu fekkente ne yàlla jox na la kattan nga am bu foor boo waxee mu dañ yow loolu sa wartif la. waaye nag mu ne bu fekkente ne fa in lam yastati kon fa bi lisaani bu fekkente ne da ngaa lott ci loolu na nga wax kemtalaay loo man ndax wax ji ñuy wax dëgg yàlla am na solo lool ndax dana tax ñi xamul ñu bàyyi xel bu baax ci seenu njaboot. waaye bi ci des mooy fa in lam yastati fa bi qalbihi bu fekkente ne yow ñaar yëpp lott nga ci nga naqalu ko ci sa xol waaye mu teg ci ne fa zalika adfa'ul iman waaye nag loolu mooy li gën a doyadi. kon daal nit ku ni daal war naa taxaw temm li nga xamante ne moom lañ fi bëgg a yoonal ku ci ne rek nañ ci mën a taxawee nga taxaw ko waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite nit ñi ba tey ñooñu tamit war nañ ca taxaw bu baax a baax ndax nañ xam ne
ñoom askan wi ñoo leen fi teg waaw te askan yi comme que ñoom lii bëgguñ ko ndax waxuma la diine lislaam sax waaye yeneen diine yi ci des sax ñoom d'accorduñ ci waaw kon ña nga xamante ne ñoom diine yi nekk du diine dara ba noppi ñoom ànduñ ci loolu rek war nañ cee am ak yeewatu bu baax a baax a baax waaye di gàccaa ngalaam la suñu kilifa diine yi fi nekk ndax ku ne xam ne ne ñoom ñëpp def nañ ay signature yoo xamante ne yu leer naññ lan wax ne àndoon ci mbir mi nga xamante ne moom la ñu bëgg a taxawal te mooy mbiru góor jigéen kon daal yaakaar naa ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum état ñoon yaakaar naa ñoom ñoo ci des kon mbir mi ci seen loxo la des kon ñoom comme que xalifa général yi fi nekk rek ñoom def nañ ay signature ne ànduñ ci kon ñoon yaakaar naa ba ci suñ Muntaxa signé rek ak suñ Babacar Si Mansour rek ñoom yaakaar naa ñoom waroon nañoo àtte yëf yi mu jeex waaye daal mbir la moo xamante ne daal war nañ cee amaat ab taxawaay bu baax a baax a baax a baax ndax kat nañ xam ne nit ku ne la nga ji rek ngay góob waaw kon nag war nañ cee amaat ab taxawaay bu baax a baax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu fekkente ne da ngeen a dakkal di déglu lu baax ak di tere lu bon suñ borom dana leen nattoo ay njiit yoo xamante ni yu yées la ñuy doon waaye tamit suñ borom dana dogal ci yéen ay feebar yoo xamante ne seen maam yu njëkkee sax xamuñ ko woon ndax bu ñu seetee réew mi xoolal feebar yi fi jàll lu mel ne feebaru corona bi mu fi ñëwee ñaata la faree ci nit réew mi am tolof dund gi manqué nga xamante ne metti woon na lool dem ba tëj réseau yi nga xam ne kenn génnatut nga xamante ne ci fitna dëgg lañ nekkoon waaye yonent bi neen loolu dara warlu ko lu dul fitna yi nga maanaam mbon gi nga xamante ne moo tasaaroo rek moo ko waral suñu borom natt leen feebar yooyu ndax alxuraan waxoon na ko nee na moom zaharal fasaadu fil barri wal bahri waaye nag bi ma kasabat aydin naas ak mbon maanaam dana feeñ ci jéeri ji ak ci géej gi waaw ñaata yoon la ñuy dégg ay accident ñaata yoon du jeex waaye dara waru ko lu dul rek bi ma kasabat aydikum lépp rek ñun ñoo ko teg suñ bopp kon yaakaar naa bu ñu bëggee réew mi am jàmm ñuy dund ci jàmm yaakaar naa li ñu ko mën a may mooy daal fexe ba yaraat njaboot gi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim waaye tamit bañ a ànd ak kenn ci loo xamante ne yàlla gërëmu ko ndax yonent bi nee na woon laa taaxata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq bul ànd ak ko yàlla bind ci loo xamante ne ak mooy la ndax soo ko defee rek maanaam yàlla mën na laa mere ndax dañuy wax ne bu la yàlla meree ba noppi ñëpp gërëm la yow na nga xamante ne sa ngërëm loolu du la jëriñ dara waaye bu la yàlla gërëmee te mbindeef yëpp kenn gërëmu la ngërëmal yàlla moom dana la jëriñ te suñ borom nee na woon wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin waaw kon nag li nga xamante ne moom la ñu lewen naan ngóor jigéen buñ ko fi jëlee maanaam mën nañoo am jafe-jafe dund waaye loolu moom wax ju yàqu la ndax yàlla mooy ki nga xamante ne képp koo xamante ne sa wërsëg war na ak ci yow rek moo la koy jox kon loolu yaakaar naa maanaam doy dig pas-pas la waaye bokkut ci li nga xamante ne maanaam lu xel mën a nangu la kon daal nañ gën a ñaan yàlla bu baax a baax mu musal ni ci jafe-jafe dund waaye li nga xamante ne moom la fi ñii nar a indi suñu borom dal seen kaw ba du fi agsi kon xam naa su ko defee rek dañuy joxaat suñu fallu incha allah bu amee lim ci yokkaat rek ñu yëkkati waat jotaay bi incha allah taala waaw di wax ne moom leeral yi nga si indiwaat goo ci moom leeral yu am solo la yaakaar naa sa biir wax ji tànn naa ci ñaari point rek yoo xamante ni bëgg naa ci defaat ab taxliqaat ab jàngat muy li suñu Boroom wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara nga xamante ne tey ji aaya boobu bu fekkee tënkoo ko rek maa bëgg ko yemale ci waajur ak njabootam mën naa nekk maxnaa bu yaatu lool qu anfusakum mën naa nekk maa nga wax ak président ji boppam na ko yow président mooy defaral sa bopp fegal sa bopp sawara waaye nag wa ahlikum mooy yàgg ñi nga yilif say ministère rek député yeeg yëpp nga xamante ne sag waaw la ñuy déglu ñooñu ñëpp baa day mel ne yaa leen yilif kon baa ñooñu ñëpp na nga leen fegal sawara ndax buñ toppee sa waaw say bëgg-bëgg rek topp la neex man nga leen dugal ci loo xam ne ay toxi doona la kon baa yow si jëm bopp na nga njëkk am ak ragal yàlla xam fi ngay teg sa tànk ak li nga war a def jéem a fegal sa bopp sawara waaye ñoom ñii tamit nga xam si ñoom nga àndal yilif leen ñu nekk sa njaboot nga fegal leen sawara boo ñëwee tamit ni ko noonu
ci assemblée mën ngaa wax ak xam si moo jiite assemblée ba ak ñi nga xam ñoom la fa nekkal Mouhamadou Koumba day mel ne moom moo leen yëlif ndax moo leen jox ordre ñu wax moo leen may temps bu ñu waxee bu jeexee mën leen jeexal Mouhamadou Koumba day mel lépp ci loo xam ne nekk Koumba moom mooy jiitu foofa ñi mu àndal tamit nekk noonu nga ne ko qu anfusakum wa ahlikum naaran boo ñëwaatee feneen tamit ci wàllu justice wàllu yoon nga fekkaat fa loolu ki ko jiite te ji ba aay bi day mën a wax ak moom su ko defee nag ba ñëw ci ki nga xam ne mooy borom kër gi ak njabootam ñëw ci kiy jàngale ak ñi muy jàngal ba ci maanaam sëriñ daara bi jàngale war naa defar boppam mooy fegal boppam sawar waaye fegal bi ñu muy jàngal sawar mooy defar boppam te defar leen ki nekk ci école bi di jàngale moom tamit aay bi mën naa wax ak moom mu fegal boppam sawar waaye fegal tamit ñi nga xam ne ñoom la jàngal sawara nam leen koy fegale nag moom mu jox leen pas mu jàngal leen xam-xam bu wér jàngal leen jox leen yar bu rafet jox leen makaarima Allah doonte xam na ne école yi nga xam ne mooy école yi tubaab yi moom fi mu toll nii kenn séntu fa njàngaleem diin ndax ñi yor école yi ñoom nekkuñu ñoo xamante ne ay jullit maanaam ñi yor école yi nga xam ne programme ya fay daw programme yu ñu copié la nekk programme yoo xam ne da nga koy jële fii ci réew mi ñu ko fay jàngale waaye yu ñu copié la jële ko ca France indi ko fii kon nag moo tax ñoom li ñuy sàkk ci ñoom Mouhamadou Koumba day mel ni ñoom li ñu war a wax ñoom mooy lan nan jàngal xale yi waaye tamit nan leen yar def leen jikko yu rafet jox leen ñu am dignité ba lépp loo xam ne xeetu ger la ak yu demee nekk noonu ba ji boo ñëwee ci télé bi tamit aay bi da nga koy fekk mooy ñi nga xamante ne moom ñoo nekk ci kaw yoon foofu maanaam lépp mi nga aju rek ci ak doylu ndax jamono ji moom li ma waxoon la nit ñi dañoo gën a daw jëm ci alal koo fekk rek fi mu toll nii moom alal jaral na ko mu jaay ngorom alal jaral na ko mu wax lu du dëgg alal jaral na ko mu wor doonte xam ne kii muy war mos ñoom ñaar lu nekk dox na seen diggante ci ay xeeti jëf yu baax ak ay njëkk ak teranga su ko defee boo ñëwee ba ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi aaya bi da koy gën a tasaat mooy kon moom ku ci nekk aaya bi da laa topp maanaam xadis boobu ci bopp la xam ne day gën a tasaat aaya bi ndax ku ci nekk dalaa wax ne la nga yilif yaa ko war a sàmm te gën bu nga ko sàmm tamit ëllëg yow xam da ngay taxawaat sa kanam ñu laaj la ko képp ku mos a doon président rek ak foo ko mos a doone ëllëg yow xam suñu borom dana la taxawal ci kanam laaj la ba mu la joxee ba mu la defee nga nekk président ba ni ngay wàcc ko diggante boobu bépp yow li nga fi yor li nga fi kii nanga ko defee ku fi jiite dara noonu kon nag ñi ngi leen di fàttali bu baax ñi nga xamante ñoo nekk ci ensemble aussi boobu loi bi ñoom la ko indi ngir ñu woote ko nan xam ne kon képp ku woote noonu rek ëllëg yow xam da nga taxaw ci kanam suñu borom te danga la yow ma la moo taxoon ba lislaam sàkkoo àndug lislaam ci lam sàkko kon ñi ngi jéggalu bu baax daal ci guddal gi waaye di wax ne moom wax ji dafa am solo lool ñu ne woon nañ ci defar tàngi xaat boobu ngir mu nekk ak gën a leeral ñi ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu te ñi nga xam ne ñoo mooy ànd sàmm jikko yi ñoo porté combat bi ak ñin ko àndal ñëpp ñu ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci defal ñu ci ndam ndax defal ñu ci ndam rek mooy ñu criminalisé ko bu nga xasee ba criminalisé am na liñ bëgg kenn dootu fi sañ a feeñal ak ngóor jigéen kenn dootu fi sañ a taxaw di ko doole ci benn côté kon nag yàlla nañu yàlla gàttoon te dimbale ñu ba lañ ci bëgg ñu am ko di delluwaat baax di ndokkeel ñëpp ci at mu bees mi nga xam ne moom lañ bëgg a dugg waaw ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp dem ñu ñaan ñu dugg ko ci jàmm te jeexal ko ci jàmm te mu dàq lool at mi ñu nekk ci ñun ñëpp ku nekk gis ak yokkute gis ak xéwal gis ci tawfeex di ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha mu doon fay yàgg ak suñ mbay suñ Amar Diagne ak suñ Mor suñ jaga mboolem njaboot maam Ndiaga Fatim gépp bàyyiwuñ kenn di wax di ñaan Askan TV tamit suñu borom gën koo dooleel ba fi dégg seen yi des yëpp moom suñu borom def ñu ko fay dégg mu gën a jëm kanam bu baax a baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok jërëjëf Sëñ Fallu dëgg yàlla leeralaan nga lu am solo waaye tamit nga tëjee tamit fa am solo ci ñaan yi yàlla nangu lépp kon daal comme ni nga ko waxee rek aaya boobu moom dafay aaya boo xamee ne du yem ci way juri rek waaye dafay walaabal képp koo xamante ne dangaa jiite ab société wala nga jiite mbooloo ak lu mu mën a doon rek war ngaa bàyyi xel aaya boobu di suñu borom di wax ndax sawar la woo xamee ne ay xeer moom lañ koy xambe aku nit kon nit ku ne rek war na cee fegal boppam waaye nag fegal ci ak njabootam ndax dañuy wax ne maanaam yiw dëgg maanaam coono dëgg daal mooy coono bi nga xamee ne aw yiw moo topp ci ginnaaw ga
waaye mbir lu mu neex neex bu fekkente ne coonaa nekk sa ginnaaw ga loolu daanaka du yiw kon daal xam naa ñu ngi ci càppandalu émission bi xam naa jombul ne balaa yàggaat daan defaat beneen plateau waaye comme ni ko Sëñ Fallu waxee rek di jaajëfalaat mboolem ñi nga xamee ne ñooy seefur site bi di Aska TV di wax rek ngeen gën di wéy di abonné ndax am na ci solo lool lépp rek lislaam moo ko tax a jug ak diine kon nag yaakaar naa ku ci ne rek war nga cee jàpp bu baax a baax a baax a baax di ñaan daal site bi daal suñu borom boole ko ci site yi nga xamante ne ñoo gën a yëkkatiku suñu borom gën leen a dooleel bu baax a baax a baax fi ñuy dégg site yi ci des suñu borom yóbbu leen fa kon daal xam naa lii moo dooneen émission bi ñi ngi ñaan suñu borom nangu lépp te barkel ko lépp lu ci dëng rek ngeen xamee ne matati doomu aadama la waaye li ci jub rek ngeen xam ne tawfeexu suñu borom la kon daal di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm waaye at mi nga xamante ne moom lañ dëgmal yàlla nañ ci dugg ak jàmm génn ci jàmm mu nekk atum naataange waaye di nekk at moo xamee ne at mu dal xel lay doon at moo xamante ne suñu borom dañu ci defal wërsëg bu yaatu waaye nag defal nañ ci ak wér kon xam naa dañuy wàccee foofu kàddu gi rek di leen jox dig daje ci beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi Aska TV sunu makaan